Salam alaikum, bonsoir. Moi, c'est Seynabou Diop, artiste comédienne à Kaddu Yaraax. Lu tax jigéen bi def théâtre am solo mooy ñun ay yaay lañ ay porteurs de voix lañ ñu def sensibilisation ci ñun la gën a yombe parce que ñooy jur ñooy toog ak famille bi ñooy waxtaan ak ñoom ñoo nekk ci koñ bi ñooy demalanteeg dikkalante bi moo tax def théâtre sensibiliser ci jigéen la gën a yombee te lu am solo la. bi ma gën a marqué mooy jour ba ñu def certificat de mariage après am ku fa nekk ci rajo bi ku doon monté mu ne man de su ma jógee ci lii après dinaa dem wuti ji papier de mariage boobu marqué na ma parce que kon sensibilisation bu ñu doon def ak wax ak nit yi kon kooku déglu na ko ba loolu moo ko poussé mu ne moom day dem wuti ji papier de mariage. ak tamit beneen bi ma gën a marqué mooy keroog ba ñu def violence conjugale ba jëkkër ji di ko dóor di ko maltraité loolu daf ma metti ndax loolu la Sénégal am na ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi dund lool te amuñu fuñ koy waxee comme bu ñu defee théâtre forum wala ñu toog di ko waxtaanee ñi ko doon def dinañ leen sensibiliser bu nekkoon 100% la woon dina xaw a wàññeeku dem ba nekk 50%. loolu dina neex pression du am feebar du am jàmm dina am même bu ñu amul xaalis sax dinañ free dinañ happy parce que jàmm moo jur lépp mooy lépp dund sans violence lu neex lay doon loo xam ne lu ñu rêvé lañ yàlla na ko yàlla def.